auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa kon ñi ngi woon ci diwaanub sururu shakirin fi am daaxi xadima xayr alimin mu bokk ci wolofal yi nga xam ne sëriñ alhaaji Mbàkke xaadimul xadim moo ko def jëmale ko ci sëriñ bi kon tey fii lañuy tàmbalee insha allah bismillahi rahmaani rahim allahumma bi aqwajillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuud biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaal awnaka yaa muin wa bika nastain kii ma dëkkal Tuubaa ma jox lu ma foogul sëñ bu mag bi dama teral moom ak géejal maa ngi koy sant bis bu set di ko ñaanal moom itam fi mu ne daa taqoo di ma dollil maa ngi koy sant bis bu set di ko kennal moom itam fi mu ne daa taqoo di ma kennal maa ngi koy sant bis bu set di ko wéetal moom itam fi mu ne daa taqoo di ma leeral maa ngi koy sant bis bu set di ko dëgmal moo ma dollil xéewal yi man moo ma baaxal buur bi dollil sëriñ bu mag bii nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yu ko teddal doole gu aal ma may sawar di ko bindal di ko dëgmal te koy waxal di ko kennal buur bi dollil sëriñ bu mag bii nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yu ko teddal dolli gi sàmm ab dëkkam dolli fiy leer dolli ma gindi may sawar di ko bindal buur bi dollil sëriñ bu mag bi nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yu ko teddal dolli guy sàmm ay waxam ak i taalif dolli ko sàmm ci jëfam di ko leeral buur bi dollil sëriñ bu mag bi nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yu ko teddal dolli gu yokk saak sawar di ma barkeel dolli ma aar ci ak tabam di ma sellal buur bi dollil sëriñ bu mag bi nga jiital li nga xam ci ngëneel yu rëy yu ko teddal dolli guy dolli saay ngëneel dolli saay may di ma leeral lëgën ci man di ma baaxal buur bi dollil sëriñ bu mag bi nga jiital li nga xam ci ngëneel yu rëy yu ko teddal dolli guy may ma may taqoo lam ma tànnal di ko bindal ci bis bu set di ko kennal sant naa man ki tax ma toog moo ma dooleel moo ma teddal bu wér ci tey moo ma dollil subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin auzu billaahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim allahumma bi aqwajillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin alfaatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasi alhaq bilhaq wal haadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi alazim salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha lishaykhi alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka yaa muin wa bika nastain sëñ bu mag bi dama teral dolli ma aar maa ngi tuubaa te koy wayal di ko kennal yow baroom kun mayal sëriñ bi nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yoo ko tànnal may gu dollil Seex Mustapha li boroom xam ci ngëneel ak ay may yu rëy yu ko yéegal yow baroom kun mayal sëriñ bi nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yoo ko tànnal may gu dollil Seex Fàllu may yu ko teddal dolli koy mbégte bis bu set di ko gaawal yow boroom kun mayal sëriñ bi nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yoo ko tànnal may gu dollil Abdul Ahad may yu rëy lool di ko kennal te koy teral di ko dollil yow boroom kun mayal sëriñ bi nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yoo ko tànnal may gu dollil mbéga ngërëm Abdu Xaadir di ko teddal te koy manal di ko sellal yow boroom kun mayal sëriñ bi nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yoo ko tànnal may gu dollil saalih mbég ak ngën gi xéewal di ko sàmmal cëram ya muy gën a yeggal yow boroom kun mayal sëriñ bi nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yoo ko tànnal may gu dollil doomi sëriñ bi ma jiital li boroom xam ci ay ngëneel ak i xéewal yow boroom kun mayal sëriñ bi nga jiital li nga xam ci ndama ngëneel yoo ko tànnal may gu dollil muriidi ndam ak i xéewal dolli waat wér gi ñuy taqoo lan ñu tànnal sant naa man ki tax ma toog fii fi Tuubaa di ko bindal te koy wayal di ko kennal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin bismillaahi rahmaani rahiim allahumma bi aqwajillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin
wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka yaa muin wa bika nastain. sëñ bu mag bi dama teral dolli ma aar maa ngi koy sant tey gërëm di ko bindal moo ma dooleel dëkkal ma it fii fi Tuubaa di ma leeral la leerutoon di ma màggal ay muriidam la xiir ci man may taxoo wax lu ko bégloo ci bis bu set di ko kennal moo ma dollil ngëneeli may sadd ay way moo ma féexal mayam ci moom di ko leeral. sëñ bu mag bi amul morom amutum kem moo ma baaxal te tax majak moo ma sellal waaju koy dëddu gis naqar moo ma teddal maa ngi koy jublu ciy bayit di ko neexal. waaju koy dëddu yëg naqar moo ma teddal maa ngi koy jublu ciy bayit di ko neexal. moo di jaamu borom bi moo bari ay may moo di soppeb yonen bi moo mata àndal. rabbi sallim ma salaati dawaaman an sihaabin alayhi tey gën a sellal. sëñ bu mag bi moo tax ma doon ku ñu yaakaar moo ma àggal man àgg naa di ko dëgmal. suñ borom bi da ko teral dolli koy may moo ko kennal te moo ko may moo ko baaxal. mësta mooy yàlla moo ko xam moo ko wéetal day taxoo tudd suñ borom di ko kennal. fépp fu mu toog dafay taxoo tudd buur bi mësta neenal waxtoom tey du ko neenal. yàlla buur bi mooy wéttalam moo ko dooleel moo ko dëkkal Tuubaa ci ñun di ko dollil. may na may yoo xam ne nii am koy yombul may na may mbir te may sawar di ko bindal. may na may leer xéewal yi it maa ngi koy am maa ngi taxoo amoo morom di ko leeral. waa ju koy déglu dégg wax ju ko baaxal waa ju may dëddu may taxoo ami xéewal. sëñ bu mag bi dama mënal dolli may dolli ma aar mayam ci moom di ko màggal. sëñ bu mag bi jox naa ko tey sama ruugi di ko ñaanal ci bis bu set di ko kennal. subhaana rabbika bil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi aqwajillaahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka yaa muin wa bika nastain. sëñ bu mag bi dama teral fii fi Tuubaa di ma leeral te may manal di ma dollil. sant naa man ki tax ma toog làq ay may kooka mooy kenn moo ma jox lu ma géejal. sant naa man ki tax ma am lu ma foogul kooka mooy kenn moo waral mayi toogul. ki ma toogal moo tax ba tey mayi toogul kooka mooy kenn moo ma may lu ma foogul. ki ma dëkkal Tuubaa ma aar moo ma géejal di ma dollil ngëneel yu sax di ma reexal. xaadimay kenn moo waral may taqoo bég maa ngi koy sant bis bu set di ko bindal. moo bari ndam moo ma teway moo ma baaxal moo ma féexal ci ab dëkkam di ma yéegal. maa ngi koy jublu ci bayit naa ko yaa raw yàlla buur bii dalaa teral moo la kennal. sëñ bu mag bi dama teral di ma dollil ma yuréy lool ma koy wayal di ko kennal. may na ma dund may ma leer dolli saay may di ma leeral la leerutoon di ma dollil. sant naa lool ki tax ma jag maa ngi koy way di ko màggal te koy waxal di ko bindal. man sëriñ bi dama xamal la ma réeroon man sëriñ bi dama teral di ma teddal. yàlla buur bi moo tax mu mat moo ko jagleel moo ko kennal te koy teral di ko wéetal. moo di soppeb borom bi moo bari ay may mooy xaritu buur yàlla moo mata àndal. moo di ab géej moo féete kaw mata dendal moo di ab jant moo ko leer moo ma tekkil. sama wayi jox naa ko tey ki ma àndal sama ruugi jox naa ko tey ki ma leeral. sëñ bu mag bi du maas ci ñun moo bari ndam yàlla buur bi da koo xamal lu nu leerul. sant naa lool ki tax ma doon ku nu màggal fii fi Tuubaa ci ab dëkkam bi ñu màggal. subhaana rabbika bil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. auzu billahi minash shaytaanir rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha minash shaytaanir rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi aqwajillaahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin al faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaaril aziim. salaatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha licheikhil xadim maxtarta wa radita lahu fil xaali wal maali awnaka yaa muin wa bika nastain. sant naa lool ki may teral fii fi Tuubaa di ma dollil ngëneel yu sax di ma laaral. yàlla dollil sëriñ bu mag bi nga wéetal li nga xam ci ngërëm yu rëy ak i xéewal. dolli guy dolli Mustafa ngën gi ay may ak i xéewal yoo xam ne nii am ko yombul. yàlla dollil sëriñ bu mag bi nga wéetal li nga xam ci ngërëm yu rëy ak i xéewal. dolli guy dolli bis bu set fàllu ay leer ak i xéewal ak i ngërëm di ko teddal. yàlla dollil sëriñ bu mag bi nga wéetal li nga xam ci ngërëm yu rëy ak i xéewal. dolli guy dolli bis bu set Abdul Xaadir li boroom xam ci may yu rëy yu ko teddal.
yàlla dollil sëriñ bu mag bi nga wéetal li nga xam ci ngërëm yu rëy ak i xéewal dolli guy dolli bis bu set abdu ay ndam ak i xéewal yu koy teral yu mu foogul yàlla dollil sëriñ bu mag bi nga wéetal li nga xam ci ngërëm yu rëy ak i xéewal dolli guy dolli bis bu set saalihu yi leer di ko baaxal te koy bégal di ko yaatal yàlla dollil sëriñ bu mag bi nga wéetal li nga xam ci ngërëm yu rëy ak i xéewal dolli guy dolli ñooñ sëriñ bi ma teddal ngën gi xéewal yu leen di aar ak a màggal yàlla dollil sëriñ bu mag bi nga wéetal li nga xam ci ngërëm yu rëy ak i xéewal dolli gi dolli kuy murit ngën gi xéewal di ko jàmmal te koy teral di ko leeral sant naa loolu sëriñ bu mag bi ma yaakaar maa ngi koy jublu bis bu set di ko bindal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim allahumma bihaqqi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan taxuudu biha li shaykh al-xadim ma axtarta wa radita lahu fi al-haal wal maal a'unaka ya mu'in wa bika nasta'in sëñ bu mag bi dama teral fii fi Tuuba dolli saa may yi may sawar di ko bindal moo ma jagleel te moo ma may li ma yaakaar moo ma àggal ma àgg sës di ko kennal moo ma dooleel danaa ko way di ko dëgmal moo ma may leer yi may taxoo di ko sellal sëñ bu mag bi dama teral dolli saay mbég maa ngi koy sant naan ko yaa ma te dëgmal sama ruu gii jox naa ko man ki ma dollil may yu rëy yi te may manal di ma teddal yow boroom kun mayal sëriñ lépp loo xam ci ngëneel a ngërëm yu rëy yu ko teddal may gu may gindi may sawar di ko bindal di ko jàngal te koy wayal di ko wéetal yow boroom kun mayal sëriñ lépp loo xam ci ngëneel a ngërëm yu rëy yu ko teddal may gu yaatal ñi faatu tey dolli leen leer dolli leen may yu sax ci ñoom gën a naatal yow boroom kun mayal sëriñ lépp loo xam ci ngëneel a ngërëm yu rëy yu ko teddal may gu leeral lëndëm yi tey dolli ma aar may taqoo mbii gi tey wayal ki ma laaral yow boroom kun mayal sëriñ lépp loo xam ci ngëneel a ngërëm yu rëy yu ko teddal may gu dollil murid yi tey ngeen gi xéewal dolli leen mbégte ak ngërëm yu ñu foogul yow boroom kun mayal sëriñ lépp loo xam ci ngëneel a ngërëm yu rëy yu ko teddal may gu dollil murid yi leer dolli leen ndam dolli leen may yu tax ñu jub gën a dëgmal yow boroom kun mayal sëriñ lépp loo xam ci ngëneel a ngërëm yu rëy yu ko teddal may gu may yokk bis bu set may sawar lool tey taxoo bind bis bu set ak a àggal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillaahi rahmaani rahiim allahumma bi haqqi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasir al-haqq bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li shaykh al-xadim ma axtarta wa radita lahu fi al-haal wal maal awnaka yaa mu'in wa bika nasta'in kii ma dooleel dama teral dolli yaakaar kooko moomat moo may xamal di ma dollil sëñ bu mag bi amul moroom raw na am xel moo ma dollil xéewal yi may gën a dëgmal sëñ bu mag bi moo selli xay mata yaakaar waaju koy jublu làqi may yu mu foogul sama ruugi jox naa ko tey ki ma dooleel kooko moo mat te moo waral may yi jeexul yow boroom may yi tey mayal li nga xam ci ngërëm ak mbégte saa sëriñ bi ma teddal may gu doolil Cheikh Moustapha may yu rëy lool di ko géejal te koy teral di ko naatal yow boroom may yi tey mayal li nga xam ci ngërëm ak mbégte saa sëriñ bi ma teddal may gu doolil Cheikh Fallou leer ak i xéewal di ko yaatal te koy teral di ko naatal yow boroom may yi tey mayal li nga xam ci ngërëm ak mbégte saa sëriñ bi ma teddal may gu may gindi dolliwaan ngën gi xéewal ak i mbégteem Abdul Ahad di ko yéegal yow boroom may yi tey mayal li nga xam ci ngërëm ak mbégte saa sëriñ bi ma teddal may gu doolil ci bis bu seen Abdu Xaadir lu ko jaaxal ci xeeti may yu ko teddal yow boroom may yi tey mayal li nga xam ci ngërëm ak mbégte saa sëriñ bi ma teddal may gu doolil ci bis bu set saalihu yi may ak i xéewal ak i ngërëm yu mu foogul yow boroom may yi tey mayal li nga xam ci ngërëm ak mbégte saa sëriñ bi ma teddal may gu doolil doom yi sëriñ bi ma àndal ngën gi xéewal yu sax ci ñoom gën a jàmmal sant naa lool ki tax ma toog fii fi Tuuba di ko bindal te koy waxal di ko kennal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin